merci beaucoup ma sœur kontaan naa di leen jaajëfal bu baax di leen wax dama kontaan merci di remercier Awa ci initiative bi nga xamante ne moom la def ci ONG Tringa bi man c'est la première fois ma participer ci ñu sargal ma jox ma prix bi macha allah ma koy sant di ko gërëm ci turu jigéen ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. xam nga tey Sénégal kenn du wax foire te du wax kaay ma caay la tey Sénégal kenn du wax foire te kay kenn du wax Dabaye foire ak sa tey yaa ko fa àggal sa relation ak Awa lan la. waaw Awa dafa nekk jigéen ju ak jom koo xamante ne exemple la ci Sénégal ci monde entier sax laay wax parce que moom ne basé wul Sénégal mu ngi ci diaspora bi mais dafa nekk di def liggéey bu doy waar. donc par la suite bu ma woowee damay bàyyi lépp lu ma doon def ma ñëw ma teewal ko jëmmal ko parce que ci jigéen ñi rek la nekk voilà. macha allah ngay def ay édition kaay ma jaay la jeex rek nga lancé waat Dabaye lan mooy sa focus lan mooy sa force. waaw liggéey rek liggéey ak gëm ko li may def dama ko bëgg te dama ko xam parce que nag dama ci topp ay ati at avant ma koy samp donc du projet boo xam ne dama xëy rek def ko tey teg ko tey donc projet boo xamante ne long terme na la woon ñu koy doog a tàbbil nii di ci góorgóorlu ndànk-ndànk macha allah. waaw 2026 incha allah ñu waaj 6S waaw. Dabaye ñëw def événement boo xamante ne macha allah da ngay tëgg dîner de gala wala nga tëgg leneen. waaw bien sûr xam nga événementiel dafa yaatu te nee naa leen jigéen ñi lépp loo soobu dañ lay jàppale parce que jigéenu Sénégal noonu lañ mel. pourquoi pas mën na nekk mën nañoo tëgg foire ba pare mottali ko benn événement waaw daal di def benn affaire bu sew. waaw xam nga liggéey man d'habitude su ma liggéeyee ba pare damay delluwaat sama coin toog mën a réfléchir xalaat li ma war a def déwén donc instant bi maa ngi ci côté administratif di ci liggéey waaw xam nga côté boobu noonu danga koy liggéey ndànk-ndànk ba pare doog a ñëw nag ci yeeg ñoom waaw yaa ma gën a xam. non du loolu question ko bul tontu su ma waxee li may wax ba pare jaratul ngay waxaat parce que li ñuy wax rek am na loo xamante ne boo xasee ba génne jaratul ngay réplique nit ñi xam nañ man maay kan te man ci sama bopp xam naa man maay kan kon am na ñoo xamante ne jaratul tontante du dëgg. gis nga des fois bu Dabaye jotee dañuy dem ba jëmmi jamono ñu ne Dabaye am dëgg la. waaw parce que li ñu naan waaw àddina boo ci nekkee da ngay muñ waaw même suñ la tooñee parfois da ngay bës sa xol nga muñ soo muñee rek après yàlla day leeral lépp waaw c'est ça. couche yaa nga fa ba léegi couche yaa nga fa couche yaa nga ma denc.